أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki daara ji albaaxisuuna fi fiqhi madaahib al arbaa noo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyoo bu lislaam nuyoo ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax ci weer wi tedd bi di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bakkaar waaye tamit nangul ñu mboolem xeetu jàmm yàlla yi nga xam ne ñu ngi ko ciy jàmm. noo ngi jéggalu baax a baax ci gëj gi ñëw ci xadis bi nekkoon ci ay itte rek alhamdulillah. xadis bi ñuy fàttali tey ñu ngi ko jëlee ci abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man lam yada' qawla az-zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada'a ta'aamahu wa sharaabahu. ñu jëlee ci abi hurayrata yàlla na ko suñu borom doon lay gërëm moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man lam yada' qawla az-zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada'a ta'aamahu wa sharaabahu. nee na koo xam ne dafa woor te it bàyyiwul waxi caaxaan wala boog mu koy jëfe muy jëf-jëfi caaxaan nee na suñu borom subhaanahu wa taala amul soxla amul yitte ci kooram googu noonu. maanaam bàyyi lekk ak naan mën na koo bañ a jariñ dara ci bu fekkee ne dafa woor ba noppi di def jëf joo xam ne suñu borom da koo tere wala moo koy wax. kon koor suñu borom subhaanahu wa taala dañu koo digal ngir ñu am ci li nga xam ne mooy ak taqwa mooy ragal yàlla fexe laabal suñu xol waaye tamit fexe jëpp jëf joo xamee ne wala jëpp wax joo xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala tere na ko nga bàyyi ko. kon bu fekkee nit ki dafa woor ba noppi di ko def loolu day wàññi tiyaaba ji nga xam ne moom la waroon am ci koor gi te loolu dara jëru ko. maanaam bàyyi lekk bàyyi naan ba noppi doo ci amee dara lu dul aw xiif ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadis daan ne balaa na ñuy woor ñoo xamee ne seen koor googu noonu ak xiif ga sa leen cee jëlee. loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal. kon koor gi nañ ko dundalee ci jàng alquran waaye tamit tudd yàlla di ko jéggalu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk julli ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.